waaw kon nag Muhammadul Busiri yi mi woy xasida gi faaw ñu des ci moom tuuti nga xam ne ganek àddinaam ma nga gane àdduna Misra dëkk bu naan Bahsiim ñëpp dëppoo woon ci nag ñi dañuy wax lii ñiy wax lii waaye ma nga faatoo Iskandariya ganek àddinaam bi Yonent saa salaam gàddaayee ba moom juróom benn téeméer at ak juróom-ñeent des na fi dund nag ba gàddaay gi am juróom benn téeméer at yu tegal juróom-ñeent fukk ak juróom benn soo ko seetee daal day mel ne dund na 92 ans juróom-ñeent fukki at yu tofal moom nag bi muy way xasida gi wax naa ko léegi li ko waraloon mooy da ko doon way da ko doon way tawasul suñu borom tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ngir sàkk suñu borom subhanahu wa taala saafaraal ko jàngoro am mel na ni itam ba mu ko defee suñu borom da koo daal di nangul ci saase rek ndax tawat ja wér na fa mu ko sukkandiku nag da doon roy Kaab na Kaab li mu waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam bi Bujayri magam demee tuubi ji ci yonent sallallahu alayhi wasallam Kaab am lu ko naqari lool ginnaaw nag dafa bokkoon ci askan woo xam ne dañoo mën a way mu way xasaale Bujayri magam jooju xasaale yonent bi sallallahu alayhi Bujayri nag ba mu gisee way wi delloo na ko sax goggi na ko moom itam delloo ko ndax Kaab daq koo way waaye way wi àgg ci yonent bi ndax Bujayri mootu ko woon yonent sallallahu alayhi wasallam neenal deretam ni leen ku ko gis rek na ko rey xibaar bi agsi ci moom ca Makka gam nekk ni ko saxaaba yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu mu leen digal ñu def ko ñu ngi lay wër seen jaasee ña nga ñu daas bam ñëw ndax yonent bi moo wax ni ku la rey rek ñu neenal na sa deret waaw loola nag yedd ko ba mu mujjee tuubi ji moom Kaab waaye ba muy tuubi ji nag daa daal di laqatu nga xam na ni bu dee bàyyi na noonu bañ a kagule maanaam bu dajeek saxaaba yi rek du àgg ci yonent bi mu muuru nag xar kanam gi way genn xasida goo xam si da ciy tuubal si yonent sa ay salaam muy xasida baana coaadu xasida gu siiw la di ak laamiya tàmbale ci baana coaadu fa xalbil yowma matbulu mutayamun itraha lam yufdi makbulu wa ma coaadu gadatal bayni israhalu illa aguna adidu tarfi makxulu hayfa u muqbilatin ajza u mudbiratin la yustaka xisarun minha wala tuulu min allawaati iza ma qullatun sadaqat yasfi mudaja asumun wa taqbilu nga xam ne dafa tàmbali way wi ci mel ne kuy li ñuy tuddee ci arab ghazal mooy da ngaa bëgg a wax benn sujet da ngaa bëgg a wax benn mbir waaye da ngay tàmbalee ci jaar feneen mel na ñi lay seetaan dañ naan kii fu mu jëm dañuy gën a defaraat seen toogaay ba xam fu muy mujj ndeke yow li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy dafa bëgg a tuubal yonent bi waaye da koo tàmbalee ci jigéen joo xam si jigéen ju mu bëggoon la ko tudd Suaad muy nett li digganteem ni dafa xëy bis ñaan ma baat te bis ba may ñaan baat la gën a rafet ma nga mel ne kéwal ma nga mel nii di wax nag ay qualité yi jigéen naan hayfa u muqbilatin ko woos la woos mooy jigéen joo xam ne amul biir su la dëgmalee nee na loolu ngay gis bii ñëw hayfa u mudbiratin su la wanee ginnaaw di dem ku rëy fàllala la loolu wolof naan wang nay laa yustakaa xisarun minha wala tuulu kenn du jàmbat ci moom ab njoolaay wala ab gàttaay kon digg bi nit la di way ba yàgg mu ni nag am sat suaadu bi ardin lan yuballiquha illa al itaaqu najibatil marasilu walan yuballiquha illa udafiratun laha ala al ayni irxaanu wa tabdilu di way nag ne suaad àgg na léegi nag ci suuf soo xam ne ndax ba mu demee léegi way naa waaye sama mbokk yi ñëpp kenn dabi jiwu ko bàyyi nañ ko ba tey àgg na nag foo xam si bu tànk jugoon di ko bëgg a dabi ji du ko mën a dabi ji waat lu dul gilleem yoo xam si gilleem gu gaaw la gilleem goo xam ni su dawee ba sonn buy dallu day njaab ci lay doog a njaab ak di kii gilleem googu nag mu wëlbati ko gilleem googu naan gilleem gu mel nangam la gu mel nangam la gu mel nangam la gu mel nangam la ba wax nag gilleem gi nam duggee Madina ne tamsil wasaatu janaabayha wa qulahumu innaka yabnu abi sulma la maqtulu gilleem gi nag bi mu nee daraj fa mu doon jëm ay yarambaaje ko kar ni ko yow xanaa xamoon ne yonent sallallahu alayhi wasallam dalaa bëgg a rey xanaa xamoon ne yow yonent bi nee woon na dañ lay rey waaye nee na ca saasi rek fa xallu sabili laa aban lakumu wa kullu ma xadar rahmanu maf'ulu unbitu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi ma'mulu laqad ataytu rasulallahi mu'taziran wal uzru inda rasulillahi maqbulu waaye xasida gi bi mu jullisee fajar ab koo xam si amoon naag moom wëlëree ci màkk bu yàgg ñëw kooku ni ko yow looy def sama kër gi yow Kaab yow de bu la kii gisee tam ñu reyaale ma mu ni ko déet bul gaawatu damaa ñëw ngir tuubal yonent bi ndax bu ma ko joxee loxo ni ko tuubal naa la boo la waxoon naa la baal salawaatullahi wasalaamu alayhi kooku ni ko yonent bi moo gën ñëpp jikko soo ko baaloo mu baal la
mun ko nu ma xalaat mun ko man de li ma xalaat mooy nga fanaan fii ba suba jullik fajar ñu teel a dem ci sàppe si nga nekk bokk sàppe yi njëkk yi su noppee rek nga jox ko loxo mu def noonu ba mu ñëwee di tagg yoon saa salaam bi mu ko joxee loxo rek di ko tagg di ko tagg di ko tagg di ko tagg di dem ak a dikk ba yoon saa salaam jël manto bi nag sànni ko ko bi woy wi daanoo ba mu xam nag yonte bi jox na ko manto ci lay doogu muri xar kanam gi nag ñu gis ni kon kii mooy Kaab yoon saa salaam ni ko yow xanaa kii du Kaab yow waxoon naa ku la gis na la rey mu wax yoon saa salaam nag ni ko tub see ma indi yoon saa salaam ni jéggal ko boobu sax nee nañ bi ne gisee muy Kaab am na koo xam si dafa jug moom ni yonent bi saa salaam baal ma dog baatam yoon saa salaam ni ko defal ndànk ndax boobu nag moom bégal na julli ñëpp ci tagg yi mu tagg yonent bi saa salaam ak tagg yi mu tagg saaba yi min fiddatin bi mu taggee ni fii batni makkaram lama aslamu xiilu saadu fama zala ankaasun wala joxosun inda liqaa'i wala miilun maxaasilu di woy sahaaba yi ni yamsuuna masla jimaala suhri yazimuhum darban isa aradi suu tanabilu nga xam ne lu ne woyee na ko yonent saa sallam ni ko mahlan hadaka allazi aataaka nafilata alqurani fiha mawaisun wa taftilu nga xam ne ci la ko yonent saa sallam jéggalee mu mujj tuub nag ba mujj di tagg yonent saa sallam ba mujj taggkat yonent saa sallam moo ci gën a dañuy wax ni Kaab ak Xasaan ñoo ciy raw ndax ñooñu moom dañoo fekk woon yonent saa sallam Kaab muhaajir la waaye Xasaan moom Makka la Madina la dëkkoon loola mooy li Muhammadul Busiri ni ginnaaw kee du ab jullit woon tagg yonent bi saa sallam ba mu muur ko mbalaanum musal baatam ci ñu dog ko kon man mii tey di ab jullit moom maa ngi xalaat ni su ma ko woyee ñaan ko jàngoroy saalañ ji ma dal muy paralysé ji dana deñ te moom Muhammadul Busiri la jiitu loolu nag muy tagg yonent la jiitu loolu daana way ay way yoo xam si ay mawaais la ay waare daana bind daana jàngale daana dem ci foire yi di wayal buur yi ndax woyam dafa neex siiw ca dëkk ba mu dëkk waaye yooyu yëpp nag ginnaaw bi mu taggee yoon saa salaam ba leer gi dugg ko daa mujj wax ni dootul wayatu ku dul yoon saa salaam daa mujj sax di tuub la nga xam si jàlloon na ku mos a way ku ne tuub na way wam la wayoon ndax jàpp na ni moom yoon saa salaam rek la waroon a way kon kooku mooy Muhammadul Busiri yi xasida yi bari nag def na ko sarxaa nañu itam ay xasidaam xasida yi rawat na bordu bi nee nañ mooy xasida gi ëpp gi nu commentaire mooy xasida gi ëpp gi nit ñi doole ay way mooy xasida gi ëpp gi nit ñi sarxaa li ko waral mooy barke gi mu barke ndax xam nga suñu borom moom su barkeelee dara malaaka yeeg woxos yeeg njaay àll yeeg ñëpp rek dañuy dal di gis barke boobu loolu moo waral ñi ko sarxaa bari na lool waaye tey képp kuy ab gëstukat moom bi nga xam si baajuur yi def na ko ci moom nga xam ne dafa bokkoon ci kilifa asar yi moom baajuur yi moom nga xam ne bi mu fi bàyyi ko yàggul ndax muy gane woon àddina année 1277 waaw bu dee ci hijriya maanaam mu ngi gane woon àddina ci hijriya junni at ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett maanaam 1198 soo xoolee kon bi mu bàyyi ko léegi da ngay wax ne rek ay ñaar téeméer at la wala yooyu moom nag da ko sarxa bu yéeme moom moo tax képp ku ko soxla daal a Cheikh Ibrahima ibnu Muhammadul Jaysawi albajuri moom moomu bisam moom kii bi mu def sarxa bi mu def leer na ca lool kon nag ñu ñëw tàmbali ci xasida gi ni mu dooree nga xam ne mooy xasida gi tax lam doon bëgg ci yonent sallallahu alayhi wasallam yëpp mu am ko moo tax itam nit yi yàlla yëpp itam barke